ginnaw bi njitu rew mi jele dogal yeselat liguey chemin d'affaires Dakar Tamba ñi di cheminoy ñu ngi rafetlu dogal joju le ndax te nek na lo xamni yag nañ ko harandi bon li président djel barki dembu ci conseil des ministres et daf ñu fekk ci manam président daf ñu delo suñu daf ñu delo ndukal en 2018 bi ñu nommé suñu administrateur bi muy kibili im ñewé mon plan de relance la ñewé mais Sénégal dafa wona gënné 10 milliards mali gënné 10 milliards muy 20 milliards pour relance Dakar Bamako mais compte tenu que mali ni mu mel histoire bi fi guerre bi fi coup d'état yi fi dem nañ ba ñun mënatuñ leena xaar légui nak plan de relance bi xamna ni mom le directeur indi won président fekk suñu ci moy Dakar Tamba dans un premier temps xaar maliens légui fi ki wu conteneur bi fi lañ koy défé ci potoyé conteneur bu ñu ñëwé wacc fi maliens yi di fi yam di charger di délu autorail bi di am Dakar Bam Dakar Tambacounda dans un premier temps que port sec bi di paré à bout lolu waral relance bi ñu xol ko ñu def ci 10 milliards xana mbekté bu neex dal la ci am parce que nek na lo xamné warna am yag na ndax taxaway bi dafa yag na trop ndax ko gis gar bi ni rek nga xamné vraiment chemin de fer yakuna kon bu président waxé né da ko yëkëti man de gëm na ko yëkëti liggéey chemin de fer bi dina tax ñu xex lepp li nga xamanteni moy ñakum xeyu ndaw ñi ci buñu sukkandiko ci mañang gay bon xeyu ndaw yi vraiment dina ci contribuer bu baaxa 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 baax parce que actuellement ni ñëpp xam nañ ni chemin de fer depuis fort longtemps embauché tul kenn actuellement manque de personnel nak war bon am au chemin de fer il faut obligatoirement il faut obligatoirement mu am un recrutement mom obligatoirement dina am té vraiment lolu moy comme lima len wax légui rek dina contribuer bu baakha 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 baax ci emploi des jeunes bon koku aussi tamit lo xamanteni le bon jeunesse bi ñu koy xaar bon bu baakha baax dal vrai ki di soxna jor amar ci waxtaan biñ doon amal ak mom dikat na ci ñeeriñu chemin de fer bi ci walum kom kom té mu ngi ñaar président Macky Sall mu taxaw ci bu baakha baax chemin de fer dinastie la dé té té wara djublu dé patrimoine la bo xamné waruñu ko négliger rew mepp ci gis sen bop population bi yépp ci gis sen bop waxuma la région de Tambacounda mais Kolda dañ dañ ñew Jigen Chor dañ ñew ñeppay ñew di jënd ciup di jënd gro kon na boko waxé nako da ko relancer ah man de gëm nako mais na ci taxaw na ci taxaw té loxo yim ko bayé té amna ci yaakar ci lolu ñu ngi xaarandi ci gouvernement bu Sénégal ñu dimbali leen ba ñu mën a gis ten bopp ci mbir mi liñ ci xaarandi bari na ñun liggéey kat yi déjà ñun ñoo ngi sur place liggéey bi xam nañ ko mën nañ ko xam nañ naka la ak nan la foo def 37 ans yaakaar naa même bu fekkente ne jàngaloo nasaraan aussi war nga am expérience job bi ñun job bi rek la ñu xam président bu jëlee dogal liñ ci xaar mooy ñun ak population Tambacounda population Sénégal sax ñëpp ciy gis seen bopp parce que njëriñ la chemin de fer warul toog 2 ans ñu mu dawul vraiment perte la ci réew mi.